Yaina maimova inogaina yon bairip jaga oena modakore. Yaina maimova inogaina yon bairip jaga oena modakore. Yaina maimova. ndeysaan mbokk yi ñu ngi fii ba léegi ci arène nationale journée Yaram Art Events grand combat bi war a dox ci diggante Baba Diakhal ak Ibou Afia waaye nu am troisième combat de la soirée ci biir géew bi Trompeur Kër Massar mooy dajeek moom ak Ada Fass 2 arbitre baa ngi noonu di leen laaj di leen wax li lambu nangu ak li muy bañ ñu ngi noonu di laaj ay consultant nee na ñaari mbër yi pare ngeen nee na nu pare nan arbitre bi sifflé na mbokk yi Ada Fass Trompeur ñu ngi lewaatoo bu gaaw Ada Fass sànni na léegi koro si ña xeex nanu songoo nanu Trompeur moo nu wan ginnaaw Ada Fass lanu jàkkaar lool mbokk yi añ na ko da koy takk wala da koy dóor caxabal añ na ko jëli na ngemb la moom Trompeur waaye Ada Fass sëq na ci geño gi ba mu dëgër xale baa ngi dóor moom Ada Fass mi ngi dóor pour mu siggi waaye Trompeur mi ngi jàpp ndeysaan sama xel dem na ca Trompeur mu mag ma ndeysaan attention xale yaa ngi xeex jàppante nañu waaye ñu ngi xeex Ada Fass Trompeur ndeysaan Ada Fass Trompeur mbokk yi di leen fàttali ni man ngeen ko seetaan ci sunu xalaat TV waaye man ngeen ko seetaan ci Salia Vision mbokk yi jël na xale bi lalli na ko génn na saaku yi attention Ada Fass génn na saaku yi ndax day jël avertissement wala du ko jël ñu ngi xaar arbitre bi waaw jox na ko avertissement sortie délibérée lan ko tudde sifflé wan na mbokk yi troisième combat de la soirée attention Trompeur sànni na léegi crochet droite Ada Fass numéro 2 Trompeur numéro 2 attention Ada Fass sa kanam gi ngay jox Trompeur attention kaaw songo nanu Ada Fass jëli na ko waaye Trompeur tëru na ko ndeysaan Ada Fass Trompeur ndeysaan ñu ngi jàppante ba léegi Ada Fass Trompeur ñu ngi jàppante ba léegi xeex nanu léegi songo Ada Fass Trompeur ma nga jóge attention Trompeur mi soxor arbitre bi dana ko jox verbal de moom avertissement verbal la koy jox noonu waaw jox na ko avertissement waaw ñoom léegi ku nekk am na avertissement ñaari mbëri Trompeur numéro 2 Ada Fass Trompeur ma nga jóge fële ca Kër Massar Ada Fass ma nga jóge fële ca Jaxaay ndeysaan Ada Fass 2 Trompeur attention Ada Fass wàcc bi ngay wàcc nga moytu coup Trompeur bi jël na ko xale bi jël na ko attention jël na ko ñoom ñaar jàppante nanu Trompeur Ada Fass moo nu woon ginnaaw moo yor ngemb lu weex li jàppante nanu Ada Fass jàpp na ci ngemb li waaye Trompeur jàpp na ci ngemb li bu dëgër ñaari xale yi ñu ngi san combat yi nu seetaanagul yëpp a neex
san liral moo lay wane lamb dina na neex trompeur a ngi dóor Ada Fass bëtt na ko léegi waaye demul Ada Fass bëtt na ko waaye demul trompeur Ada Fass ndeysaan njaga lamb ji neex na njaga léegi xale yi dañoo mën a bëre ndeysaan kooku ngeen dégg mooy Njaga Sarr ndeysaan muy ku mat a bàyyi xel ci lamb jël na ko léegi trompeur daf ko bëgg a génnee saaku yi ñoom ñaar léegi ñi ngi bëree ci saaku kaw saaku yi ndeysaan jàppante nanu ñoom ñaar ñaari xale yi jàppante nanu waaye ba léegi dara xewagul waaye ñoom ñaar bëre nanu ndeysaan Ada Fass door na léegi Ada Fass trompeur Ada Fass numéro 2 trompeur numéro 2 ndeysaan sama xel dem na ci trompeur mu mag ma ndeysaan nekkoon fële ca Lamsar ndeysaan ñu ngi koy nuyu au passage moom trompeur ndeysaan Ada Fass trompeur ñoom ñaa ngi jàppante ba léegi arbitre bi àtte na leen lu xew 5 minutes yu mat na bëri nañu 5 minutes ñaari xale yi dañuy dem naani ndox ndeysaan dañuy naan ndox ñëwaat dañuy noppalu ñëwaat ndeysaan mbokk yi delsi waat nanu ci 3e combat bi dox ci diggante Ada Fass numéro 2 ak trompeur leen fàttali ni trompeur moo nu wan ginnaaw Ada Fass la nu jàkkaar lool journée Yaram Art Events grand combat bi dox ci diggante Baba Jaxal Ibou Afia arbitre ñaari xale yi bëre nanu 5 minutes ñëwaat nanu mu dese leen yeneen 5 minutes ñi ngi lewaatoo Ada Fass daw nanu ci lang gi trompeur arrière na ni ko ñëwal ci diggu géew bi Ada Fass cokaas na léegi Ada Fass trompeur numéro 2 Ada Fass numéro 2 trompeur nekk fële ca Kër Massar Ada Fass nekk fële ca Jaxaay mbokk yi jëli na ko xale bi bañ na Ada Fass trompeur numéro 2 ndeysaan ñaari xale yi ñi ngi songo Ada Fass trompeur ndeysaan arbitre bi nee na leen ngeen bëre ñoom ñaar ku nekk am na benn avertissement ñi ngi jàppante ba léegi attention Ada Fass xëcc na ko léegi mu sukk na xale baa ngi door attention oh trompeur door na 6 coups 6 uppercut la ilaha illallah ndeysaan dégg ngeen noonu Ibou Afia moom mooy tuus noonu bopp attention xëcc na ko attention Ada Fass 2 mi ngi bëre waaye xale bi nga xamante ne mooy trompeur dafa jàpp benn ko fàqat na ko mu bañ arbitre bi àtte na leen lu xew ndax day jox trompeur avertissement waaw jox na ko avertissement moom trompeur sifflé na léegi temps bi léegi Ada Fass moom moo am avantage ndax trompeur am na 2 avertissement Ada Fass am na benn avertissement kooku ngeen dégg noonu muy tuus mooy Ibou Afia ngay tuus lu neex Ibou Afia ngay tuus waay ay ndeysaan waaye na combat ba gaaw nu dem ci Ibou Afia ndeysaan ma ngay tuus lu neex ndeysaan gis ngeen noonu mbokk yi Afia mooy tuus noonu waaye ñi ngi ci 3e combat de la soirée ba léegi diggante Ada Fass 2
xamante ne mooy trompeur numéro 2. attention door na léegi moom trompeur sànni na léegi waaye dalul door na léegi waaye dalul. Ada Fass Torom arbitre bi sifflé na lu xew baaxul ndeysaan mbokk yi léegi nag trompeur am na 3 avertissement Ada Fass am na 2 avertissement ndeysaan Ada Fass trompeur Ada Fass numéro 2 trompeur léegi nu bëre waat 5 minutes ñu ngi ci 5 minutes yu mujj yi waaye Ibou Afia ngeen dégg noonu moom mooy tous moom moo war a bëre grand combat bi moom ak xale bi nga xamante ne mooy Baba Jaxal. Ada Fass numéro 2 trompeur numéro 2 ñu ngi leewaatoo ba léegi cong amaatagul léegi nu bëre 5 minutes yi mujj yi bu 5 minutes yi matee ki nga xamante ni ndeysaan moom mooy Ada Fass moom mooy am ndam ci kaw trompeur. lu xew avertissement 3 avertissement 4 avertissement lay jeexe léegi ki nga xamante ne moo trompeur moom moo war a diriger combat bi wutal adversaire am avertissement dooroon